seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34 moo leen di may coow li ci kër gi. La ilaha illallah déggal lii wax lii lan la papa dërëm tey daal yaa def sa lii nu mu tuddati sama val brodé bu baax sa val brodé waaw gis rax ci bleu non bàyyi ma détaillé affaire ba pare rax ci bleu def sa dagg bu ndaw li moo tax ma lay wër nga daal di def sa gris bu am jom ak sa jom waa gis nga de lii moo tudd tawféex bis ni ki tey yére bu tudd tawféex génn na. macha allah. xam naa ne moom keneen ku ko sol. bu jekkee comme ça mos nañu jekkee. non. yaa ngi si jàmm. waa Fatou loo ne. maa ngi nii papa dërëm di la nam. war ngaa teel a ñëw nag. teel a. dangaa teel a ñëw. mais yow xam nga man soo mënee 1h midi laay ñëw. tubaab nga nag dangaa respecté. waaw damaa respecté. loolu neex na mu ci yow. leen danaa la ko xamal. waaw. réew mi kuy solu na la laaj. yow tamit yow xam nga ne kuy ànd ak yow ndaanaan la war a doon. non barke Rasulullah réccu ma lu ma doon duggee ci yow de. mooy yow man ma xam loolu. mais yaa ngi ci jàmm. waaw maa ngi nii nam naa la nag de. yaa doxalee nii. waaw gis nga oyofal ko rek def yëf. lépp ci teertu bi. lépp ci teertu bi. baal naa la. te xam nga danga maa bett sax. ndax yaakaar moom di nga ñëw heure bi. bett. waaw lii dama ko doon toilee ndogu rek. sangoogu ma sax nag pour sol. non faa nag sincèrement parler. yaa fi man. loolu neex na kenn du yow. waaw nag papa dërëm. ñu waxtaan tuuti. waaw loolu moom dina ci baax. kon baax na keroog. lu tax ñëwoo directement wax ma say sentiment nga di ma coytu noonu. waaw xam nga faa. man dama di magum correct man du ma ñëw rek attaqué direct dugg yëfi ndax naa laay def. damay dawlu arrière. dem gauche dem droite nga dàq ma topp sama ginnaaw ma wéq la comme yooyu sewaan yooyu di bañ lu yooyu feem la. daa bokk ci feemub doxaan xam nga doo ñëw rek attaqué ñu nit wax la rek nga ne ko waaw man yooyu duma ko def. looloo taxoon ma daw loola noonu. moo tax xam nga jigéen rek li ñu naan jigéen du yomb. ndeysaan xam nga bi ngay wax xam naa ne man mii sax bëgg naa. non waaw loolu xam naa ko ma daal di lay tuur lëndëm mais bi ma demee ñëwee sama kër daal toog waxtaan ak sama njëgeen naay. ma ne papa dërëm mii. xaar ma wëri. mbëggeel mel noonu. mbëggeel du fenn. ni ma la bëggee sax nag. daa ëpp. bëgg gi ma la bëgg. non man dama koo ragal. kontaan naa. waaw papa dërëm. lan moo tax yow. ni nga ma bëggee nii sama papa di sa xarit sa jabar di sama doomu nday. lan moo tax nga bàyyi ma fi dem takk ko. xam nga yow dama laa yéex a gis. te yow dama laa bëgg ndax dagg bu ndaw nga xam nga man bu ma dee rek dagg bu ndaw a ma rek. déggal lii barki Rasulullah. nga dem fekk ndey ñaa nga di ko takk bàyyi. non xam nga loolu mariage de force la dañ ma koo forcer xam nga ndey moom macha allah dañ ma koo forcer ma jéem gars yi na ma dugg rek mëj daw naa bañ naa def façon bu ne def naa ko moom it mu topp ma rek ne ma yow laa bëgg ma ne ko yow bëgguma la doo ma bàyyi bañ lu naa ba sonn ma ne ko yow man waruma la. man dagg bu ndaw laay wër. maa ngi nii de. pare bi. leen da xamal naa. yaay doon deuxième femme de. te soo duggee mooy génn moom. déedéet soo ko dàqee du am sens kon du ñu mën a defante. non xoolal day toog ma toog ñuy defante. faa nday def amatu fa njëriñ. heureusement ba yàlla boole na ma ki ma bëgg. yow laa bëgg kay fi mu ne nii jeex na yow su ma la takkee bu dugalee ci kër gi génne nday jaay. yow nga jeex barke moo yow dinaa la takk di la bàyyi ci kër gi nday jaay di toog ci kër gi loolu dama koo xalaat. moo ma jaaxal. loolu xalaatuma ko. La fraîche
di ngeen ma wax boisson la de waaw ay canettes yu mag ak yu ndaw ay boissons yu nekk ci bouteilles yu mag ak yu ndaw waaye La Fraîche yamul foofu ak yéen de La Fraîche am nañu ay mayonnaise yu am solo pot bu mag pot yu diggu doomu ak ay bouteilles yu yemamaay yu saa su ne mën nga koy wettali ko ketchup nag ñoo ko dàqale Sénégal bu mag ak bu ndaw nekk tomate pure ñu defare ko ci anam gu sell am nañu ay macaroni am nañu ay vermicelle am nañu itam petit pois La Fraîche boisson la mayonnaise la ketchup la macaroni la vermicelle la petit pois la xanaa ko mooy société bi leen indi li ngeen soxla ci wàllu dund waaw boole ci di leen wéttali ci bépp xew-xew boo leen am moo xam ci njaboot gi moo xam mu doon xew-xewu diine La Fraîche mooy àndandoo bi ngeen taamu ndax moo gën ci yéen jokkoo leen ak ñoom moo xam grossiste la wala kuy jaay détail wala ku soxla ci biir këram ci 77 335 62 62 wala 77 031 00 00 La Fraîche moom la ñu taamu ndax moom la ñu moom. wuyul foofu dërëm tey sax duma la wax dërëm ndax yow dërëm la gën 15 mën nga yàq 15 dangaa ñëw ni di ma cenc nii yow mën ngay mii fa foore di ma kàncalaare ci sama kanam rax gi di ma tibb tibbe dërëm mën nga yàq baaxu nga ni àdduna bi koo ëppati mbokk mënoo koo jëw maa la wax loolu de. te pour wax la rek li gën a gàtt am naa 25 nijaay tante yi ñëwagul umpaañ yi ñëwagul kon xam nga ne ëppoo ma mokk ci réew mi duma wax nag sama rakk ji dama lay gërëm di la sant kenn du yow moom kër ga laa lay xaar ndax li ma la fa war a wax duma la ko waxee fii. boo tëddee nelawal nee naa la fu ma fekk yow foo pikiroo fu ne ma naan fay doom yaay lekk te maay suur. déggal noonu. maa la wax lii. kontaan naa. maa la bëgg piir te dara du ko dindi. loolu dafa leer. yàgg na. dërëm maa ngi lay xaar kër ga. bëgg jigéen. wuy ma sama saal bi bu ko taawal de tàmm nga kër goo dem jooy fa fii moom bu fi taawal damaa woor te damaa soxla ndogu gu am jom paisiblement nag bu fi taawal fomp di ma fi fekk mbaa may fobeere. yow la ilaha illallah akbar quel deal wuy ma daal ñu nelaw. faa yow mën ngay dil faa mën ngay dil papa dërëm waaye yow kii faa la du faa de yéen mën ngeen ne seen àdduna nii rek yéen seen xaritu jabar ngeen doxaan seen xaritu doom ngeen doxaan yow papa dërëm man ni ma mel ak Ndey Njaay guddi ak bëccëg suba ak ngoon maa ngi sa biir kër man ak Ndey Njaay jàmm ak salaam kafre nga ne yow da nga ñëw dugg suñu diggante pour yàq ko yow da nga cee tuuti maa bëgg nga jóg te fii bu ma la fi gisati papa gi ma doon nga doon ci man laa bëgg nga di ma xoolee bëtu doom jugal. yow xoola yow bëti kaña laa lay xoole nga naan bëti doom yow bëtu doone xaraam laa lay xoole waxu ko mer bu la neexee sax dóor ma waaye damaa bëgg nga jóg génn ci biti. nag ma moytu bu baax nag ma moytu bu baax nag ma daw yow foo ma gis nag ma daw. lu asib mënul ci karo mënoo ko ci da ngay fen waaw baax na boo ko yaakaaree da ngay fen dama ne baax na. yow man ngay songu guerre lii commencement la de xamal ne waxuma la man mais keneen ku ma la gis nga taxawal ci dëkk bi rek yàqu nga sa mbaxane di mel ni ko tudduus sa giri bu saf te mel ni ku jógee ciment daanga ko jàllal dootoo leen doxaaneeti de ñàkk fayda bay bëgg a dee paayu perte yi joxoo leen seen jabar yi dépense lekkoo leen naanoo leen lu ngeen yor jox ko xale yu jigéen yi 100 000 yi ma joxoon moom xam naa ne danga koy jaar di jot rek def ko sarax balaa sa jooy yu metti yooyu di ma sonal di ma toog. seen cabinet médical traditionnel Serigne Medoune Seye borom tawféex di fajkat cosaan booy jëfandikoo gàncax ngeen mën koo fekk ca Dakar Touba Kaolack Thiès wala saxi Ndar ngeen mën ko nag jot ci 78 585 34 34 78 585 34 34. moo leen doon may coow li ci kër gi.